ci biir coton la amul lenn luy toile li nga xam ne war na mun a booyal xale bi. jërëjëf les fidèles téléspectateurs Média Info TV ñu ngi leen di nuyu yéen ñëpp di ñëw ak yéen seen deuxième partie émission bu mag bii di le débat du matin nga xamante ni moom la ñuy amal saa su ne du lundi au jeudi ci waxtaanee lépp loo xamante ni actualité la jëm ci biir réew mi biti réew ak lépp loo xamante ni xew na fi nga xamante ni sur le plan local. ñu koy waxtaanee ngir lan lu jëmale Sénégal kanam lu suqali suñuy gox ndax amuñu lu suñu réew amuñu lu suñu développement réew kon jaadu na ñuy toog di ko waxtaanee comme ni ma ko waxee saa su ne nag nañ ko def yoo gis nañ ko waxtaanee moo ko jiitu ngir ñu mën a trouver ay solution ci li nga xamante ne ay lakki ndoyoom te ne mu ngi ci biir réew mi ba ñu mën a am Sénégal bu stable ba ñu mën a am Sénégal boo nga xamante ni sur le plan national international dañu koy naw mu nekk lu am solo tey jii ñu am fi suñu invité boo nga xamante ni mu yëngu ci wàllu développement muy soxna Aram Ndoye di madame Ndoye nga xamante ni mu ngi yëngu ci li nga xamante ni moo di développement ba pare mu nekk présidente association bi nga xamante ni moo di AS muy association pour le développement social bu nga xamante ni moom moo ko jiite mu nekk sur le plan national wax dëgg yàlla ñu dalal ko fi fu seen waxtaane lépp loo xamante ni jëm na ci wàllu koom-koom lépp loo xamante ni jëm na ci wàllu développement wu Sénégal ak li nga xamante ni moo jëm ci wàllu jigéen ñi lépp rek nga xamante ni day suqali seen koom-koom ñu nekk ca loolu day am solo kon moom lañ fi dara tey ñu soxna Aram Ndoye di madame Ndoye soxna Aram ñu lay nuyu di la bàyyee nuyu téléspectateurs yi ñu seetaan. merci Ndiaga asalaamaaleykum wa rahmatullah waaw ni ngi nuyu comme niñ ko waxee àddina wërndal képp di nuyu Sénégal ba ci international di nuyu ñëpp di nuyu fi tamit suñu gox Waayoof di nuyu kullu rek ku nekk ci biir kër gi ñu leen di jaajëfal di door nuyoo bi ci kilifa yi wàcc ba ci suuf waaye tamit di nuyu Waayoof bu baax a baax képp ku fi nekk rek maa ngi lay nuyu di la ziar di la bëggi di wax Ndiaga jërëjëf maa ngi leen di nuyu di leen fay nuyu tamit di kontaan ci invitation bi. macha allah ñun tamit ñu kontaan ci dalal la fii ci suñu émission bi muy le débat du matin ndax wax dëgg yàlla ñun ñu mel ni yéen lañu soxla pour di waxtaan ak yéen ndax développement dafa nekk loo xamante ni moom mooy jëriñ réew dafa nekk loo xamante ni mooy suqali réew kon bu ñu gisee képp koo xamante ni yaa ngi ciy yëngu dinañ la oo fii ñu bokk waxtaane ko ba ñi nga xamante ni ñu ngi ñuy seetaan xam ne am na ay bonne volonté yoo xamante ni ñu ngi ci réew bi di liggéey pour lu jëmale seen économie réew kanam pour lu jëmee seen ndawi réew kanam day nekk loo xamante lu am solo la kon maam Diarra ma bàyyi la ak suñu invité. macha allah yaay booy ñu ngi lay ziar madame Ndiaye Tata Aram tey moom macha allah plateau bi daa gën a yànj seen yaay dafa gën a sañ macha allah ñu ngi lay ziar bu baax di la jox sa wàccuwaay dañ naan dalal ak jàmm kër gi sa kër la waaw Tata Aram dama lu ma loolu laaj mooy association bi benn at ngeen ko commencé développement AS. merci Mame Diarra yow tamit maa ngi lay jaajëfal di kontaan bokk ak yow plateau bi waaw AS mooy AS bu ñu nee AS mooy alhamdulilah service pour le développement et social. waaw biñ koy door nag mën naa ne madame Ndoye kese moo sànq dégg naa la nga ne madame Ndiaye faut pas fâcher mon mari de c'est madame Ndoye nga ne association bi biñ koy door mën naa ne madame Ndoye la woon ak njëgënaayam ak yàlla suñu borom mais tey yëf yi di dox parce que loolu 2021 la woon tey yëf yi dox na dox ba mën naa ne nekkatul sama yëf. parce que sooy def lu baax nit ñi dañoo bëgg lu baax te dañ koo xam te dañ ci fas yéene yëngu sawar tamit pour yëngu ci jàppale doomu aadama kon nekkatul sama yëf kese ma am ñu ma ko bokkal 2021 ba nekk ba néegani si ñu nekk ci di bay waar bi macha allah 2021 ba léegi ngeen nekk ci kon madame Ndoye tonton ñu ngi lay ziar macha allah léegi association bi ban ambition ngeen ci am ak prospective bi fan ngeen ci toll macha allah waaw li ñu ci jublu rek mooy suqali doomu aadama jàppale doomu aadama mbébétu doomu aadama coono gi doomu aadama nekkee ñun ñëpp ñu xam ko di ko dund boobu ba léegi amaana am na noo xam ne fu ñu fa jaar yi dina oyof moo waral li ngay laaj muy développement bi ñun toll ñu gis ne ñëpp ñu ngi ciy yëngu waaye bëri na ay façon tamit mais ñun façon bi ñu ciy yëngu dañoo jóg pour suqali surtout jigéen parce que soo waxee jigéen rek wax nga société surtout jigéen lépp lu muy soxla di ci yëngu ak tamit di ko jàmbat ci coono boobu ba léegi ñu fas yéene ko gunge tette ko formé ko ci ba mu mën niital ko yoon mu demal boppam kon yaakaar naa xeet yooyu bari na
mais ak waxtaan bi lu muy gën a jàll ñu ci gën a faram-fàccee. macha allah yaakaar naa émission bi. waaw foofu Mame Diarra bala ñoo avancé rek mu nekk lu am solo soxna Aram madame Ndoye di nuyu passage suñu papa Baytir Ndoye nga xamante ni mooy borom këram di moom it kenn ko xamante ni mu ngi ci dëkk bi di bay waaram di liggéey bu am solo moom it ñu koy jaajëfal bu baax a baax ndax boo nekkee ku baax rek sa soxna wax dëgg yàlla dañ koy xam boo yëngu ci développement ñu ni kuy sa borom kër ñu ni Baytir Ndoye wax dëgg yàlla dañuy xam ni laaxar wa war naa war a mën a nekk koo nga xamante ne heure bu xëyee mu ngi dox ci lu suqale askan wi heure bu xëyee mu ngi dox ci lu jëmale askan wi kanam kon kooku bu soxnaam nekkee ci développement wax dëgg yàlla day nekk loo xam te ne lu am solo la waaye man fi ma jëm ak yow ci question bi nga xam te ne Soxna Diarra posé na la ko léegi rek ni nga ko waxee femme développement mu nekk loo xam te ne lu am solo la est-ce que tamit ci autorités yi dem ngeen jege leen ñu xam seen association pour mën leen a jàppale ba li ngeen bëgg ci développement ngeen am ko ci. merci Ndiaga pour question boobu nekk na question bu am njëriñ wax dëgg yàlla waaw parce que yaakaar naa tamit mbir boo ci nekkee di yëngu soxla nga ci doole soo ko mënee soxla nga ci doole soo mënul soxla nga ci doole kon yaakaar naa am na ñoo xam ne yàlla daf leen placé foofu ndax nit ki tamit ku nekk fa la yàlla teg te fa la yàlla cërale tamit yaakaar naa war nga fa mën a jaar ba dimbali sa moroomu jullit kon loolu du ci mën a ñàkk de temps en temps nga dem xooli autorité de temps en temps yow tamit autorité soxla la ñëw xool si la parce que tamit soo nee autorité yaakaar naa yow tamit war ngaa bay wala di xalaat ci lay doxal sa réew kanam kon genre yi ñoom aussi dañu koy soxla maanaam dañuy dox daje. macha allah mu nekk loo xam te lu am solo la ñuy dox daje kon rek képp ko nga xam te ni yaa ngi seetaan émission bi rek sa loxo joti ci autorités yi nañu ñëw jàppale soxna Aram Ndoye madame Ndoye nga xamante ni mu ngi yëngu ci wàllu développement boo nga xamante ni jëm na ci jigéen ñi ak lépp lu laal keneen tamit ku mat lépp luy indi développement ci réew mi rek moom mu ngi ciy yëngu kon nga jéem a li nga xamante ni xam naa incha allah ñàkku ni bala ñoo jeexal émission bi dinañ dugal numéro képp ko xamante ne rek développement ñor na la képp ko xamante ne bëgg nga participer ci développement wu Sénégal rek ak ci développement wu région de Dakar ba dëgg yàlla boo rapproché woo ci soxna Aram madame Ndoye incha allah di nga leen jàppale bu baax a baax kon Diarra ma bàyyi la ko continuer ak moom. waaw tata Aram mu développement daa bëri ay pàcc. yan genre développement ngeen di def. waaw merci pour cette question Diarra parce que tey li ma wax sànq objectif bi d'abord. kon yaakaar naa suñu ne objectif bi waruñu ñu ne dañuy jàppale jigéen. jàppale boobu lan la. ci li muy soxla. mais buñ ko defee ci li muy soxla ba pare yaakaar naa war na am ay yoon tamit. première chose ci biir jàppale boobu yaakaar naa da ngay jàppale nit ki mu xam mooy kan. fan la toll. fan la war a yegg. lan la war a mën. maanaam yow ci sa dundin ak fi nga nekk ak fi réew mi toll dañ lay gunge ci loolu ba pare ñu koy wax pàcc boobu ñoo ci leadership développement personnel ñu xam yow sa mbir mi naka nga ciy duggee naka nga ko ci xuusee jàll fan nga war a yegg nga xam ne lii am nga ci ndam ñu tàmbaleel ci loolu parce que tamit des fois da ngay gis nit yàlla am lu mu def ci moom mais du xam ban tànk lay sekkee maanaam talent dafay nekk ci yow mais doo xam yow sa talent boobu fan nga war a jaar ak lan lañ la war a niital ba ngay sekki tànk pour mën a exercer talent boobu mu yomb kon yaakaar naa lii fi ñu toll nii suñu jigéen ñi dañ ko laaj dafa laaj ñu former leen ci loolu parce que jamono métti na stress tënk nañu njaboot tënk nañu métti waaye jamono tënk nañu kon yaakaar naa dañ leen di wan yoon éveiller seen conscience yi ba pare ñu xam ne mbir mi lii la nii la ñuy demee ñu àndandoo dox bi. macha allah nee nañ ñu àndandoo dox mais man ñu taxaw foofu tuuti rek Soxna Diarra man li ma bëggoon a xam rek mooy seen biir wax bi ngay tàmbali dégg naa nga ni yéen a ko tàmbali depuis 2020. 2021. 2021 ko tàmbali depuis autant pour moi 2021 mu nekk moom tamit lu am solo la mais 2021 ba 2025 bi li ngeen ci am ci résultat c'est positif ou c'est négatif. macha allah c'est excellent positif résultat wax dëgg yàlla parce que suñu nee tey dañuy jóg pour xam ñu pour ñu tasaare ñu tasaare suñu bopp ñëpp jot ñu kon yaakaar naa am nañ ci lu ñu sukkandiku pour mën a dem parce que wolof dafa ne ku ñemee dañ laa déy te lekkati ki seen naxuli bëy ñu toll foo xam ne tey suñu nee suñu mbooloo natt nañ suñu bopp
tey soo am na foo xam ne buñ fa waree yegg pour ñu xam ñu kon dañoo war a wanewu mais yaakaar naa tamit ci kaw loolu buntu yi ñuy fëgg pour jàppale kon war nañ leen wan loo xam ne lii fees na seen bët bu ñu mën a engagé wu ci mbir mi. macha allah surtout loolu. moom booy dem di ko présenté yaakaar naa pour mu taxawal wala pour mu jàppale la. mën nga koo wan solide loo xam ne dina si mën a xus bu baax a baax. macha allah association bi Yoff kese la yem wala am na si yeneen commune. macha allah association bi c'est au niveau national. depuis 2021 ba léegi c'est au niveau national parce que dañuy jàll di avancer à travers nos branches ba international. comme Côte d'Ivoire comme la France comme Allemagne comme Espagne. ñi ngi fii ak ñun di liggéey ñi ngi fële mais ñi ngi bay seen waar ci biir liggéey bi donc c'est international à travers nos branches la ñu jaare pour atteindre les 14 régions te loolu mooy suñu objectif foofu la ñu toll insha allah amiin yaa rabbi jaajëf mu nekk loo xam te ne lu am solo ñu nekk fii ak suñu invité ki nga xam te ni moo di madame Ndoye Arame wax dëgg yàlla muy yëngu ci lépp loo xam te ni ci wàllu domaine ni mu ko waxee ba dëgg yàlla mu ngi national mais au niveau international tamit association bi mu nga fa mu mel ni tamit am na benn lancement boo nga xamante ni yéen a ngi koy wàcc ñu bàyyi la nga dikk ci ak ñun ñu xool nan ngeen ko fas yéene defee ak ba date ngeen ko fas yéene def. macha allah merci Ndiaga parce que lancement boobu woote la. waaw te yaakaar naa ko woote tamit bëgg nga ñu dégg la. wala ñu laa wuy si. kon yaakaar naa yuuxu boobu nga war a yuuxu ba ñu dégg la dafa war a am foo jaar. bokk na tey li sama ñëw fii. ndax boo yëngu ci développement nga gis ni mbir mi ngi avancé. nga doonoon ci mbote comme li may faral di wax. léegi nga nekk ci kuy mu mag. kon yaakaar naa danga war a mbëkke nag ba nit ñi xam ne yaa ngi mbëkkee. moo tax nag moo tax woote boobu. ñu woote ko le 2 août di samedi bi incha allahu rabbi ñu koy defee esplanade mairie Parcelles Assainies ak mbooloo bi yëpp. ñu leen di woo muy alhamdulilah service pour le développement et social mu fas leen teeru bés boobu teral leen tatagal leen incha allahu rabbi objectif bi ñu xam ko mais buñ ko xamee tamit ñu doxal ko mu jariñu ëllëg incha allahu rabbi. macha allah mu nekk le 2 tey jii ci programme bi nan ngeen ko fas yéenee tëralee bis boobu. waaw programme bi soo nee développement et social. ku ne xam na ne tamit yombul dafa métti. mu nekk mbir moo xam ne yaa mbooloo bi yéen a nekk di liggéey waaye pare nga tamit pour woo mbooloo bi yëpp ñu sóob ci seen loxo maanaam ñu jariñu ci ñu xam kon programme boobu war naa am nu mu tëddee mu mucc ay ba yow message bi nga bëgg a lancer nit ñi buñ ci jógee ñu xam ko am na thème buñ ci yëkkati bu jour ba thème bi mi ngi wax ci entrepreneuriat de la femme instrument de l'autonomisation de la femme te jamono yooyu dañ ci toll foofu la ñu toll pour mën a suqaliku ndax jamono métti na comme li ma wax sànq ci biir entrepreneuriat boobu am na ci ñoo xam ne à travers entrepreneuriat jaar nañ ci ba am ci succès kon ñooñu dañoo nekk invité ci bés ba waaye itam ñuy débattre ci thème boobu ci biir entrepreneuriat boobu ñu wax ñi nga xam ne ñoom dañoo yàgg te jigéen ba ñu yegg si fii ñooñu tam am nañ ci wàll parce que man tamit man dama jaar ci formation man dañ ma tette ma doon taalibe tey moo tax ma toog di tari. ma doon ci sëriñ. macha allah mu nekk lu am solo kan moo fas yéene animé débat ba bis boobu incha allah. waaw foofu lañ koy liwee ci esplanade mairie Parcelles Assainies. ku koy def maanaam débat bi kan moo koy animé pour li nga xamante ne mooy exposition bi. waaw débat bi comme ñi ñu faral di liggéey ñu faral di am partenaire ak yooyu yaa monsieur Diom. monsieur Diom mi ngi nekk ONG Concept. PDG ONG Concept. yaa monsieur Kali waa Creda. Serigne Sy ñu koy wax Alioune Badara Sy di PDG Creda mu bokk ci partenaires yi ONG moom tamit mu yàgg ñu jàppale ñoom dañuy débattre ci thème boobu incha allah mu nekk lu am solo soxna Diarra macha allah ña ngi xam naa noonu la ñuy woowee suñu tërëtër yi rek macha allah mais ba nga ñëw foofu tamit foofu bëgg naa ñu ñëw fi Diarra parce que moom dama ko gis ni wax dëgg yàlla li muy jiite association boobu yëpp tamit am na loo xamante ni personnel loo xamante ni moom moo ko créé boo nga xamante ni liggéeyam la mu nekk ci muy alhamdulilah traiteur mu ci yëngu moom tamit dëgg yàlla mu nekk lu am solo kañ nga créé boobu bu waat noonu macha allah. waaw alhamdulilah traiteur waaw kooku moom damay sawar ci wax si parce que tamit kenn du fàtte sa bopp de. waaw kenn du fàtte sa bopp parce que
2016 entre 2016 ak 2017. waaw ci laa sampoon loolu parce que au début dama daan def sama borom kër bëgg ma jàppale saa yoo waxee lan nga bëgg a def ma ne ko lii laa bëgg a def lan nga bëgg a def lii laa bëgg a def. mujj bi dama daan toog su ma gisee paaka bu rafet ma denc vaisselle bu rafet ma denc fourchette bu rafet ma denc. robot machine bu rafet ma denc ba mu xamee bagage yi commencé na bëri. mu ne ma yow lan nga bëgg ma ne ko li ma bëgg wax naa la ko bëgg traiteur restaurant fast food. par la suite mu jàppale ma ci dooleel ma ci kàttanal ma ci ne ma am comme te lii mooy sa lii nga bëgg mooy sa bëgg-bëgg ay ca na la ci yàlla gunge moom tamit mu gunge ma ci tette ma ci ba ma am ci maanaam réussite boo xam ne mujj bi sax yow sa bopp danga daan jaaxle parce que alhamdulilah traiteur fi nga koy dégg ak fañ lay invité ak fañ lay tuddee yow dalay leen sa jëmm ju xeebu ji eggu fa macha allah kon sant yàlla bu baax macha allah parce que seul le travail qui paye am na loo xamante ni sa jëmm mën na faa bañ a àgg mais sa liggéey mën na laa dimbali ba sa jëmm dina fa àggi pourquoi pas ba nga génn réew mi dem biti réew ngir lan def fa sa liggéey ci wàllu li am te mu restauration mu nekk lu am te lu am solo la parce que li am solo rek mooy nit ki na am volonté nit ki bu amee volonté wu liggéey rek yàlla jàppale ko yàlla ki mu dul dimbali rek mooy ki xëy ni yàcc tëdd këram di fa xaar yàlla mais boo solee sa dàll sax génn rek yàlla da ngay dajeeg moom comme mu nekk lonte lu am solo solo jaar mel ne am na loo ci bëgg a wax macha allah am na solo loolu yaakaar naa mu ngi nekkee fi nga xam ne mooy ninaat képp koo xam ne rek am nga looy traité bu ñëwee ci alhamdulilah traiteur muy cérémonie muy mariage muy baptême lépp macha allah numéro mu ngi 77 264 17 04 ñun la fi nekkal ñu tamit ñoom lañ fi nekkal macha allah traiteur tamit ñu ngi koy woo muy Aziz ñu woo Jéeno traiteur seen émission matinale bi yaakaar naa yéen a ngi si biir ba tax na yaa booy dama lay beneen question bi ma lay laaj mooy ñi nga xam ne ñoo nekk si association bi muy ñi nga xam ne ñooy soxna yi développement bi nga am yow ba am alhamdulilah traiteur nekk si muy sa taxawaay yow si sa côté ndax ñoom am nañu beneen taxawaay boo xam ne ñu koy taxawee xam ne seen borom kër yi ñu ngi leen siy jàppale waaw kooku tamit dama ci sawar a tontu parce que comme li ñu wax sànq rek ñun suñu objectif yaakaar naa jamono métti na kër benn loxo yoratu kat mbaa benn loxo bu ko yoree dina métti lool jamono ji ñu toll benn loxo yoratu ko li ñuy njëkk dugal seen xel yi mooy tey nit bu ñëwee na la fekk ci dara ku la bëgg a jàppale na la fekk ci dara ku jóg pour dimbali la ñëw jox la na la fekk ci dara boo yoree benn bu ñëwee dolli la nga am ñaar dañuy génn seen xel yi bàyyi leen toog di nelaw ne yàcc rek wala di xaar jéem leen a réaliser dara jéem leen a yëngu ci dara raison pour laquelle ñoom suñ leen formé ba pare dañu obligé dañ leen di utal financement pour gunge leen seen yoon ñu dem rien que rek pour bañ ñu toog am ci lu ñuy yëngu man si sama bopp man su ma la formé ba pare su ma la naree gunge soo ragalee yenn yi sax man dama lay jox fitu gaynde da ngay dem macha allah moom daal jaara man li ma gën a impressionné ci wax ji mooy maanaam gis nga wax bu jugee ci xol la jël te nit ki buy wax bokk na ci nit ni nga koy jàngee mooy buy wax ci kanamam da nga ciy gisee que li muy wax ne luy jóge ci moom au fond la parce que tey boo ko gisee ni muy expliquer ak amour bi mu koy waxee ak sincérité bi mu koy waxee da nga xam ne kii li muy wax bokkul ci ñi nga xamante ne dañuy teg dara ngir lal ci dara da ngay gis ni kii femme développement vrai la kon yaay booy ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax di la wax bonne continuation parce que tamit quoi qu'on puisse dire c'est le travail qui paye liggéey rek ci nga mën a jaare ba li nga bëgg ci sa wàllu dundin nga am ko muy dund bom te dund bo stable la nga jàppale ñi nga bëgg a jàppale mais boo ko bëggee def ci ay tappale wala nga bëgg koo def ci kër tëdd jóg du sotti te ni nga ko waxee benn loxo yoratul kër c'est que bi jamonoy neex sax la benn loxo yoratul kër massement bi nga xamee ne jamono jiñ toll nii yàlla ku ne xam na ne société bi métti na secteur boo dem rek métti mu nga fa kon genre gii dañ leen di soxla ñu jàppale leen kon képp comme te ni yaa ngi ñuy seetaan rek sa loxo jot ci état wala sa loxo jot ci association yi wala bailleur de fonds yi rek ñu ngi leen di ñaan ngeen fexe suñu yaay aram yi nu mu rapproché woo ci ñoom ngir ñu mën ko jàppale ci association wu ndax ni muy waxee nii ku déglu xam ne am na volonté waaye volonté léegi li koy gunge mooy financement li koy gunge mooy dolli leen xel dolli leen kàttan dooleel leen parce que ay jigéen lañ ñu ngi góorgóorlu seen wàllu àdduna ngir mën a jëmee Sénégal te kanam Mame Diarra day nekk loo xamante ni lu am solo la jaar macha allah yaakaar naa dégg naa sa biir wax nga ne boo leen jàppalee après dañ leen di wutal financement financement yooyu ndax yomb na waaw financement yi au début yombul woon
léegi nag à travers ngay xam sa stratégie ngay am say stratégie di xam nag nga koy tërali ak say jaar-jaar maanaam dara tëbul sotti dara tëbul yomb des fois lëj-lëj day am sax te fekk loolu leçon la pour prochaine fois doo ci jaaraat maanaam erreur boobu doo ci jaaraat expérience foofu la jóge day fekk yow jaar nga ci erreur ba pare prochaine fois expérience bi ngay exercer mu nekk au début métti woon na parce que dañu daan jógal suñu bopp ci suñu à travers suñu leket suñu kees wala ñu am ay fonds de financement microfinance yu ndaw yi ñu tàmbalee foofu mais des fois intérêt dala daan sonal léegi nag au fur et à mesure ñuy dem di dem ñuy liggéey parce que suñu produit dañuy defar dañuy jaay bénéfice suñu kees lay dugg kon tey suñu neexee ñu ne dañuy financer soo buñ la defee formation ñu financer la période tabaski ñu am tamit ñoo xam ne ñoom dañ leen di taamu pour financer leen parce que ñii bu ñu nee ñii ñi ngi ci soble pomme de terre ñii ñi ngi ci financement yi mbooloo la jàppalante la pour coono gi ñuy dund yàgg ko dund ñu effacé ko ci kàttanu yàlla mu oyof tuuti. macha allah. yan produit ngeen di gën a faral di defar. ci association bi. waaw kay loolu nag moom kontaan naa trop nga laaj ma ko. parce que ba ma ko laajoon sax bala maa dem dinaa ko tër fii ci plateau bi. parce que tey ñi nga njëkkee ci jigéen boobu nekk ci biir këram. lan lay soxla. suba ba jant soow. yow soo xëyee yaa ngi sang sa njaboot ba mu set. wala ngaa waxu ndékki. soo sangoo ba pare. saabu bi ngay soxla booy sangu saabu boobu dañ la ci former am na saabu booy fóoti am na booy sangoo ba ci savon antiseptique à base de d'aloe vera ak avocat poudre d'avocat tey soo sangoo ba pare ba julli ba pare sa ndékki boobu dañ lay former ci mburu keek pain au lait kon foofu restauration taxaw na ñu ne dénn waaye dañ lay sa former ci savon liquide day defar ay eau de javel di defar savon liquide dangay defar shampoing dangay defar gel de bain kon yaakaar naa tey loolu soo nee man damay nettoyer sama kër duma sonn ñu ne denn waaye côté batik bi cuub yi nga xam ne dañ koy cuub à base de maylouche ak malikaan tey mën nga ci def drap mën nga ci ñawal sa doom mën nga ci dagg sa raw robbu tàngaay te kon côté boobu couture dafay ñëw dangay ñaw ñu ne dénn waay plantation micro jardinage dañ leen ciy gunge en même temps ci biir micro jardinage boobu am na beneen formation boo xam ne ñu koy wax épice et piquant maanaam tey yow épice bii nga def li nga récolté li nga jëmbat bu dee naana bu dee ngun-ngun bu dee citronnelle bu dee romarin bu dee mélisse plante boobu ñu xam lan lay jëriñ lan la war a jëriñ ci yow lan la war a jëriñ ci biir lan la war a jëriñ sa togg boobu lépp dañ la ciy formation boobu moo tudd épice et piquant ak micro jardinage bi ci côté transformation mais dañuy defar ay tomate loqati ak ay ketchup macha allah ak vinaigre dañ koy defar parce que ñu tomate bi lañ koy jëlee consommation locale la ñu wax mais consommons d'abord parce que mënuñu ne consommation locale est-ce que nous consommons local? Absolument. Voilà le problème. Est-ce que nous consommons local? dañoo war a dimbali suñu bopp xam ban yoon la ñuy jël tey mënuñu consommons local koo si ne soble mu ne la soble bi dafa bëri ndox nangam ak nangam ak nangam mais est-ce que nous consommons local? loolu mooy problème bi nañu xam suñu yoon xam nañ lañ koy jëlee métti waaye jamono moo ko laaj waaye yaakaar naa am na noo xam ne buñ ko tëralee coono gi dina wàññeeku. macha allah coono gi dina wàññeeku. loolu leeral yi am na solo lool ba tax na yaakaar naa li nga fi teg nii macha allah. dara kenn mënu see teg. mu nekk lu am solo la Soxna Diarra ci li mu wax ci nga xam te ni moom la ñuy defar. mu nekk yoo xam te ni c'est des choses yoo xamante ni bokk na ci yoo xamante ni moom la ñuy gën a soxla ci kër yi. parce que tamit nit ki boo koy dimbali danga koy fekk ca la xamante ni moom lay jëfandikoo nga di ko ci dimbali. kon ñoom bu ñu tegee seen stratégie. ba lépp lu mu ci manti doon rek li ñuy jëkkee ak ñi nga xamante ni ñu ngi ci biir association mooy fexe ba li ñuy jëfandikoo seen biir kër. di mën ko defar man ko jaayaat. amaat ci koom-koom ba pare mën ko utiliser pour seen biir kër. day nekk wante lu am solo la mais li am solo mooy tamit Sénégalais yi liñ ciy déggee mooy que ni
ñii li ñuy jël di ko defar muy consommation locale bi fii nañ koy utiliser. mais ñun suñu problème mooy dañu complexé. nous les Sénégalais ñun dañu complexé. dañuy gis koo xamante ni mu ngi fii di dañu lu ne mu dugg ci ngir lan defar yoo xamante ni pour lu ñuy utiliser la mais ñun tant que demuñ ci supermarché yi tant que demuñu ci li nga xamante ni moo di liy jógee Europe di ñëw fii pour ñun nekk ñu au diapason c'est suñu problème du lenn complexé kese moo ñu jural li ñu dal lépp li ñu dal complexé rek moo ñu ko mais bu ñu gëmoon suñu réew gëm suñu ndayu réew gëm suñu famille réew li ñuy def ñu jël ko di ko utiliser mais moo gën mais ngay gis koo xam te ne day romb luy jar ñaar fukk mu ni ko fi ñëpp dem jëndi loon te ni téeméer lay jar lii jar téeméer gënul lii di jar ñaar fukk moo gën a baax doo ci am benn feebar yaa ngi dégg doo ci jëlee benn feebar te di nga xam ne ci anam yu sell lañ ko defee kon day laaj ñii ñu jàppale leen mais man jaara bala ñoo jéem bu fekkente ne amaatu benn question li ma ko lii rek mooy ndax ñoom ñu ngi dem si foire yi ndax tamit ndax jaay bi tamit mu ngi dox comme ni ko ñaga Issa waxee lii jar ñaar fukk nga bàyyi ko fi dem jëndi lu jar téeméer tamit yaakaar naa day am lu muy sooxee waaw kay côté boobu tamit question bu ma neex la parce que tey lancement boobu ñu wax tey am na yoon yoo xam ne bu ñu fa bëggee jaar faw ñu wane suñu bopp mais am na buntu yoo xam ne tam bu ñu fa wane bu ñu wane woo pare bu ñu fëggee bu boobaa dinañ xam ne ñii ñoo ñu fëgg kon foire yooyu li ñuy préparé la première sortie bi foire boobu nga tudd am na ci wàllu bu rëy boo xam ne première sortie bii di ñëw incha allahu rabi dinañ def bruit macha allah mu nekk lu am solo première sortie bi dina def bruit waaye yow dëgg yàlla fi ma bëgg ñu xam te ne fa la ñuy jeexalee li nga xam te ne moo di suñu émission mooy dama bëgg ñu am te ne pour lu ñu waxtaane parce que moom femme développement la kon bu ñu gisee jigéen muy ute alal ci beneen anam boo nga xamante ni du ngor nanguwu ko diine nanguwu ko aada nanguwu ko kon day laaj ñii ba dëgg yàlla jigéen ñi rapproché wu ci ñoom ngir la ñu mën a am dund ba stable parce que jigéen a ngi fi di def loo nga xamante ni ñu dëgg yàlla jekkul jaarul ngir jële ci alal te amaana ba bu rapproché wu woon ci ñii dina ko am ci anam bu yomb dina ko am ci anam moom te dina diiñ te fu mu dox dina siggi ko te li ci gën a garaaw mooy ay xale yu ndaw ñooy dugg ci ay yoo nga xamante ni doo xam loo koy tudde te ñoom ñëpp seen waajur yi koo ci tudd exemple la koo ci tudd royukaay la kon tey jii nii est-ce que tamit jaaduwul xale yu jigéen ñi ñu delluwaat en arrière jaaral ngir lan jaar ci ñii nga femme développement te ñu ngi ci biir réew mi di jàppale jigéen ñi di jàppale ndaw ñi ngir ñu mën a am dund ba stable est-ce que tamit ñooñu jaarul ñu en arrière ngir génn ci loolu ñu ne dem rapproché wu ci ñi jaar ñaga foofu rëy dafay am si cadre xale yi mais suñu yaay yi ñoom suñu jëloon li nga xam ne mooy seen tànk dem fekki xale yi waxtaan ak ñoom yaakaar naa xale yi dinañu dellu si waat ndax mën nga nekk si benn yoon boo xam ne dañ si bëgg a génn mais doo gis koo xam ne moo la ci mën a génnee est-ce que ñoom suñu yaay yi duñu rapproché xale yi di gën waxtaan ak ñoom di leen gën a bàyyi xel di xool li nga xam ne moo leen metti ba tax ñu dugg ci loolu ndax nit xëy rek dugg ci yenn benn mbir am na li tax moom bu dugg ci loolu tamit loolu li tax mu dugg ci man jàpp naa ni jaara du leen lul bëgg xaalis te bëgg xaalis mën nga ko amee ci anam boo nga xamante xamante ni ki toll ci faj gàcce te amul lu mu mën a fare gàcce mooy tax muy dugg ci yenn guute yi moo tax muy dugg ci yenn defin yoo nga xamante ni rafetul jekkul mais jàpp naa ne bu ñu rapproché woo ci ñi nga xamante ni moo di ñoom soxna aram yi dinañu am liggéey boo nga xamante ni dina mucc ayib te doon benn problème mais dama gis ni instant bii day nekk loo nga xamante ni day metti trop kon yaa aram est-ce que tamit jotul jigéen ñi nga xamante ni ñu ngi ci mbedd mi di ut xaalis ci beneen anam boo nga xamante ni du anam bu rafet ñu ñëw rapproché wu ci ñoom wala yéen ngeen dem rapproché wu ci ñoom indiwaat leen ngir ñu mën a bokkaat ci société bi am xaalis ci anam boobu te ni day di merci Diarra merci Ndiaga waaw côté boobu li ma ciy wax lii nii ngeen yëkkati léegi dafa bokk ci programme AS de alhamdulilah service pour le développement et social yaakaar naa boo nee social rek tudd nga domaine bu bëri éducation santé part économique tudd nga lu bëri genre yi dañuy jaaree ci bàjjanu gox te AS am na ay bàjjanu gox yu nekk ci biir ñu xam seen liggéey depuis boobu mais programme bi li ngeen wax ni bokk nañ ci parce que tamit yaakaar naa soo ne damay jubbanti damay defar doo bàyyi ci suuf doo bàyyi ci digg bi doo bàyyi ci kaw fépp ngay laal genre yi dañ leen di gunge tey ci bu ñu amoon cas boo xam ne comme ni ngeen ko waxee bàjjenu gox yi nga xam ne ñoom seen cas day des fois ñu traité ko ci biir AS
waaw parce que des fois ñoom dañuy soxla comme ay eau de javel madaar gunge nit ki ci enveloppe ak yooyu ay malikaan. des fois nga gis ay cas yoo xam ne yow bëggoo sax di ko di exprimer wu as da ciy dugal loxoom. mais ci bàjjanu gox yi la ñuy jaari cas yu mel noonu tamit buñ ci yemee pare nañ pour jaar ci bàjjanu gox bi pour jubbanti la. bu boobaa nag liñ lay njëkk a jubbante ni ko programme bi waxee maanaam yow dañ lay divertir ba pare. raxas sa xel bi ba pare. situé la feneen. doogu la nag xëcc si suñu bopp. nga dugg ci suñu biir macha allah mu nekk loo xam ne lu am solo la waaye depuis boobu est-ce que am na ay problème yoo xam te ni jànkuwante ngeen ko ci biir mu nekk yoo xam te ni yu leen di sonal la est-ce que am ngeen ay problème yoo xam ne yéen a koy jànkuwante ci biir association bi depuis ba ngeen ko sosee ba léegi. waaw loolu mënut a ñàkk. parce que ñun ay doomu aadama lañu rek. nous sommes tous des humains des fois nit dafay def erreur. erreur ba muy def. yow doo jàpp ne sax erreur boobu mi ngi ñëw gàllankoor la ci kanam. te effectivement des fois ñu def erreur ci biir métier bi. parce que dal nañu une fois ñu doon def formation feneen. le chargé bi nga xam ne moom moo waroon gis daam bi nekk foofu pour salle boobu ñu waroon defee formation pour jigéen ñi. ba ma ko joxee ordre bi moom exercer wu ko. ñun ba ñu xëyee war a dem dañu am problème mu salle. parce que dañoo am ñaari salle. ñu ngi doon traité ñu ngi doon am module 2 module formation ci fruits et légumes ak savonnerie section détergent c'est un peu kii warut bokk ak beneen salle keroog ñun dañoo obligé ñu xaaj salle bi ci digg bi groupe bi nekk fii groupe bi nekk fii man en tant que formatrice man sonnoon naa jour boobu parce que dama daan dugg section détergent waruma génn rek ma dem fruits et légumes parce que lekk la boo fa génnee ma génn ma waajal sama bopp ba pare préparé waat raxasuwaat ba set doog a mën jublu fële loolu yëpp ay erreur la ñu am si yeneen erreur yoo xam ne dañ ko tuddee ay style de freinage kooku moom nee naa ba fay mi soo doonee pànk ni man mu bëgg la gàllankoor rek fajal li ngay faj nga avancé des fois jikko njaayeen bi day wàcc ci terrain ndax dangay nee na dañ la bëgg a freiner te bu ko nangu voilà des fois aussi mooy loolu nga gis yoo xamante ni danga naan lii daal faw nga bës sa xol pour mën a avancer ci loolu parce que damay dégg Serigne Abdou Aziz Al Amine muy wax ni mbir moo nekk la mu jaral nit ki pour mu yàqu yow na la ko jaral pour mu baax loolu mooy tax nga développé wu lu leer lu am solo la soxna Aram macha allah soxna Aram dañoo gis ne Yoff tamit am na yeneen association yu fi nekk est-ce que am ngeen collaboration ak ñoom ndax ñu soxla dara ci yéen wala yéen ngeen soxla dara ci ñoom ngeen jàngalante seen biir waaw kooku moom mën naa ne yoon bu bees la bu ma jël yoon bu bees la bu ma jël parce que ni ma daan doxalee comme te c'est au niveau national dama daan tëddee njaaxaanaay woote bu jotee dama daan woote des fois nga gis nit des fois doo gis nit programme bu amee dama daan woote des fois mu am ñuy ñëw des fois ñu mais façon bi ñuy duggee nii ak suñu lancement programme bi ñu laa 14 régions yëpp kon c'est forcé dama leen ci impliqué di leen woo ci programme boobu ñu dugg ci incha allah. mu nekk lu am solo Soxna Diarra mu ngi noonu ngeen gis ko mu nekkoon lu am solo xam te tey jii ki ñu dalaloon suñu deuxième partie émission mooy Soxna Aram Ndoye madame Ndoye wax dëgg yàlla dëkk fii ci Yoff di soxna ci suñu papa El Hadj Baytir Ndoye nga xamante ne moom it wax dëgg yàlla mu ngi yëngu bu baax a baax ci développement Sénégal rawatina fii ñu nekk di Yoff ñu koy jaajëfal moom bu baax a baax ci accompagné nga xamante ne accompagné na ko soxnaam wax dëgg yàlla ba tey jii mu mën a taxawal lu rëy lu toll nii nga xamante ne c'est au niveau national et international mu ciy bay waaram ni ko ñëpp toppandoo na ko ñëpp roy ngir lan ñu mën a am développement am te ne Mame Diarra développement bu am solo la ni nga ko waxee saa su ne ñuy owaat suñu sponsor yi nga xamante ne ñoom ñëpp ñu ngi fi bàyyi ñu kenn ku ci mel ni ki nga xamante ni moo di macha allah traiteur jéeno ñoom alhamdulilah traiteur nga xamante ne mooy comme ni di soxna Aram ak Jili Cuus nga xamante ne moom mu ngi indi ay dàll yu rafet di ko jaay moom it ñu ngi koy oo mu ñëw baaba am njaay xéewal ñu dem ci ay télévision lépp loo tàngaay yu ay ventilo lépp loo xamante ne rek frigo lépp loo xamante ne day jëm ci wàllu électrogène rek boo demee fii ci njaay xéewal di nga ko fa am nekk ci di angle gante ne moo jëm diggante marché ak Philippe Senghor xamante ne foofu noonu la nekk ñu ngi ñaan ñëpp rek ñu dem fa wax dëgg yàlla mu nekk loo xamante ne lu am solo ci sponsor yi jaara tamit
laxasaay paradise laxasaay tamit xam ne màggal gee ngi ñëw nit ñi ñu soxla ay yére yiw tamit ñu ngi koy woo mu ñëw tamit jàppale si xam ne mooy émission bi tamit macha allah mu nekk lu am solo mu nekkoon li nga xam te ne mooy suñu 3e numéro de la semaine ci seen émission mag bii di le débat du matin tey jii nag ñu seqoon ak ki nga xam te ne moo di Soxna Aram waxtaan ñu indi fii waxtaan wu am solo wax dëgg yàlla sama chroniqueuse bi tamit Mame Diarra mooy ma koy jaajëfal parce que question yu pertinente la posé ki nga xam te ne moo di suñu invité bi mu nekk lu am solo Soxna Diarra Aram yow tamit ñu ngi lay jaajëfal bu baax baax di la bonne continuation yal na la yàlla jàppale ci liggéey bi parce que wax dëgg yàlla am nga volonté bi am nga xam-xam bi ku dégg nga expliqué xam ni maîtriser nga li ngay wax parce que mbir boo ko maîtriser boo koy wax rek day yomb ci yow kon Soxna Aram ñu ngi lay jaajëfal di la bàyyi rek nga joxe sa kàddu bu mujj tàggoo ak téléspectateurs yi ñu doon seetaan macha allah waaw kay Ndiaga kontaan naa ci invitation bi ak Soxna Diarra ak waa kër gi yëpp di leen jaajëfal waaye yaakaar naa tàggatoo bi moom su ma koy njëkkee su ma koy tëjee nii foofu laa waroon a njëkkee mais stratégie bu ma teg la pour mën a kenn du monsieur Ndoye ci mim réew kenn du monsieur Ndoye ci mim réew parce que sama waa ji rek laa gis moom yàlla na yàlla yokk leer monsieur Ndoye yenn balde ndeysaan mu yàlla mu doon femme bu bëgg développement mu doon femme bu bëgg nit koo nga xamante ni da ngay jëm ca kanam di la conseil surtout jigéen da lay conseil am yërmande ci yow waaye yàlla mi dogal li mu dogal ci moom ñu nangul ko borom bi subhanahu wa taala fa mu nekk yàlla na ko gënal fi mu jógee soxna ne wax dëgg yàlla yàlla ko yàlla gën a suturaal fa mu ne dafa dëgg yàlla bu dundoon lii gëm naa ni da ciy bokk kon tey jii mën naa ni moo ko Soxna Aram ñooy toogandoo ci plateau bi explique waaye yàlla la soob mu yóbbu ko mu soob yàlla mu bàyyi ñu fi ñu ngi koy ñaanal bu baax Soxna Aram ma bàyyi la nga tàggatoo rek ak ñu ñuy seetaan macha allah di comme li ma wax rek di beral nuyoo monsieur Ndoye di ko jaajëfal tamit parce que góor boo nekkee ak moom li ngay def amu ci benn xel ñaar ñu ne dénn waaye mu la ciy gunge ñu ne dénn waaye mu la ciy aar ñu ne dénn waaye mu la ciy wan yoon pour nga réussir ñu bëri dañ ma naan yow monsieur Ndoye mooy sa garde corps soxla wa garde corps fu ma dugg gunge na ma fu ma génn gunge na ma kon kooku aw ma fayam te da ko doon neex rek mën a tegal lii dama koy teg ci suuf ndax ci loolu lañ ma yari kon tey bu ma ciy gunge bëgg ma ci am ci ndam aw ma fayam yàlla laa koy bàyyee dund ba njaboot gi teral ko yàlla guddal fanam làq ko fa làq eggul te xeeb doole di beral nuyoo tamit sama yaay comme li may wax rek naan ko yaay booy lépp yow la lii lépp yow la kon maa ngi koy ñaanal mère Maguette maa ngi koy ñaanal fan bu gudd ak wér yàlla bàyyi ko suñu kanam insha allahu rabbi yal na yàlla xeeb doole di nuyu tamit suñuy àndandoo yi nga xam ne ñoom ci programme bi boobu ba léegi ñu ngi ak as di leen beral nuyoo muy suñu sponsor ku ci mel ni ay concept ñu ma wax léegi Afrique performance waa Creda di nuyu waa concept ak ñi nga xam ne ñoom jàpp nañ ci programme bi boobu ba léegi ak waa 221 TV ci mbooloo as ñooñu ñëpp ñu pare pour gunge ñu pour ñu daj 14 régions yëpp àddina woon nga képp insha allah rabbi léegi nag fi ma koy tëjee mooy këru as jàmbaar yooyu ma nekkal nga xam ne wax dëgg yàlla ñoom ba ñu jàppee bàyyiwuñu en plus dañoo xër ci mbiru as ñu nekk ñu responsable une équipe dynamique am fulla ak fayda tamit ñoom tamit ñu am fu ñu teg doomu aadama koo ne nii mbiru as rek mu suub ci loxoom ak xadar koo ne nii rek mu ne la am loxo baa ngi ñi madame Ndoye téyel ñu dem sànq fi ma toog nii dañ ma balancer lien bi dama exercer rek ma ne ko partager ko secrétaire ak nangam ay kilifa lañu loo xam ne lii ñu dugg ci mbiru as dañ ci wane fulla ak fayda kon tey ñooñu awma seen jot awma seen fay parce que benn loxo kese tàccuwul benn loxo kese du yëngatu du benn lam kese du yëngatu kon ñooñu maa ngi leen di jaajëfal lu bari bari muy mbooloo as boobu yëpp góor ak jigéen képp ko fa nekk rek mag ak ndaw ñoo am fa ay ndey daara ay conseillers partout ba ci suufa suuf maa ngi leen di gërëm di leen sant aw ma seen fay di leen jaajëfalaat yéen waa kër gi Ndiaga Diarra ñi fi nekk ñëpp maa ngi kontaan bu baax a baax di leen wax asalaamaaleykum wa rahmatullah. jërëjëf Soxna Aram yow tamit ni dina jaajëfal bu baax dëgg yàlla lii c'est pas évident nga xëy rek ci jigéen mën a taxaw def lii nga def nii dañ la ci jàppale te ki la ci jàppale jiitu kenn ginnaaw borom bi subhanahu wa taala dëgg yàlla ki la ci jàppale du kenn lu sa borom kër di Pape Baytir ni ma koy waxee waaye ku xam Pape Baytir
xam ne ci lii rek lay yëngu mooy loo nga xamante ni day jëmale réew mi kanam day jëmale Ndakaaru kanam day jëmale askanu Lebu kanam ci loolu rek lay dox rawatina gox bi ñu dëkk di Yoff kon tamit ñu koy jaajëfal bu baax ci jàppale gi mu la jàppale parce que jigéen moom ku ko dooleel rek dooleel nga économie réew ku ko dooleel nga lépp bépp secteur ba ñu ci réew rek boo ci boo dooleelee jigéen mel na ni dooleel nga lool parce que ñoom bu ñu amee doole rek lépp day daal di dox soxna Diarra yow ma lay jaajëfal ci bokk bi ñu bokk ak émission bi man ak yow dëgg yàlla ci analyse yu pertinente yi nga xam te ni def nga ko question yu pertinente yi nga xam te ni posé nga ko yëpp tamit ñu la ciy jaajëfal baax di la wax bonne continuation mu bàyyi la nga tàggoo ñi nga xamante ni mooy mbokk téléspectateurs yi. macha allah ñaareel sax nee naa man saa su nekk damay amante di bokk ak yow plateau bi ak sunu Abdoulaye mi fi jóge di leen jaajëfal di ziar sunu yaay ji di ko jaajëfal bu baax a baax macha allah di ko ñaanal bonne continuation macha allah li mu fa yëpp leer na te am na solo lool ñu ñoom la ñuy jaajëfale ñi nga xam ne ñoo toogoon di suivre li nga xam ne mooy émission matinale ci seen télé bu yànj bi di ngeen ko safoo muy Média Info di ziar ñi nga xam ne ñoo nekkoon ci YouTube bi di leen jox seen wàccuwaay noonu laay ziaree sama papa ak sama yaay ak samay mbokk yëpp ñi nga xam ne dañoo bàyyi seen yitte toog di suivre li nga xam ne mooy émission bi maa ngi leen di jaajëfal di leen jox beneen dig daje bu suba incha allah ci seen rubrique matinale. jërëjëf mu ngi noonu kon su ko defee loolu rek moo nekkoon suñu 3e numéro de la semaine ci seen émission bii di le débat du matin fii ci Média Info TV wax dëgg yàlla nga xamante ni ñu ngi ko tàmbali depuis 11h muy am du lundi au jeudi ñu ciy waxtaanee lépp loo xamante ni jëm na ci wàllu.